asalaamaaleykum wa rahmatulah waa groupe bi ñoo ngi leen di ziar mbaa ñëpp am jàmm alhamdulilah ku am jot nga jéem a lire texte bi xaw na gudd nag waaye neex na lire te en tout cas wane na lu bëri ci gars yi plan bi ñu defoon carrément dañ bëggoon yàq Sonko dëgg jaxase ko askan wi maanaam si bépp fànn nag maanaam couche yëpp li ko dalee si digganteem ak kilifa diine yi digganteem ak syndicat yi digganteem ak opposition bi digganteem ak chroniqueurs yi ak presse bi maanaam lépp la gars yi niñ ko tëralee woon toujours bu paree bu fa amee problème toujours problème bi Sonko lañ ko naroon a wéer même bu demee ba si diplomatie le fait que ñu jël diplomatie arabe bi bàyyi ko Sonko mu koy gérer Diomaye jox ko parce que Sonko ne Diomaye boobu la ko joxoon maanaam mu gérer ko Moyen-Orient bi Golfe bi léegi loolu tamit si plan bi ñu lal la pour yàq deram digganteem ak occidentaux yi tubaab yeneen yi tubaab bi quoi ay peut-être français ak américain ak ñooñu noonu su ko defee dañuy jàpp ne Sonko dafa radical ba mënut a jëflante ak ñoom moom naaree rek la mën a jëflanteel fekk Diomaye moo ko jox loolu noonu mais loolu yëpp si plan bi ñu ko joxoon comme ni ñu defoon Mamadou Dia jox ko naar yi ak Russie nga xam ne moom ñooñu lay waxtaanal si côté diplomatie mu ñooñu la ko Senghor joxoon su ko defee français yi dañuy jàpp ne Mamadou Dia daf leen a contre nga xam ne bis bu ko Senghor bëgg a liquider français yi dañ ko siy jàppale parce que dañuy jàpp ne kii daf leen a contrôle yàgg daf leen contrôle gars yi si plan boobu lañ nekkoon waaw ñi ñuy jàpp biir réew mi ñi rapport yi di jàpp yëpp buñ leen tëjee bu ñu génne dañuy jàpp ni Sonko la fekk après Sonko leen jéem a tëj mais Diomaye mu leen génne su ko defee ñoom tamit ñu contre Sonko maanaam gars yi seen plan lañ yore woon di ko dérouler syndicat yi ñu boole leen ak Sonko mooy def négociation yi pacte nu mu tuddati le pacte social buñ demee ba fii ak 2 ans 3 ans bu fekkee ne syndicat yi liñ leen digg mënuñ koo def syndicat yi bu ñu dañuy retourner contre Sonko parce que Sonko kese lañ jëflante loon moom lañ doon waxat président yoonam nekk son dafa nekkoon à l'écart lépp si ay stratégie bu gars yi tegoon la pour après bu affaire yi doxul rek lépp si kawam lay màbbu su ko defee day wàññi popularité ma ne ko dama yaakaar ne nag dañoo fàtte benn paramètre mooy 1960 wala 1962 ak 2025 bokkatul de ni société di doxee bokkatul ni information bi di demee bokkatul ni nit ñi di jotee xibaar bokkatuñ xam naa paramètre boobu moo leen rëcc ak tamit parce que ba mu feeñu texte bi waa ji mi ngi expliqué waaye nu mu tuddati sax xaw ma nan ginaar Mbàkke waaye mais waa ji am na ku am seetlu la ku am ku mën analyse la léegi li yàqagum seen plan mooy le 8 bi Sonko waxee dafa wane beneen image yu Diomaye gars yi xam carrément kii mooy kan parce que si texte bi mi ngi expliqué boo xoolee Diomaye bu demee si këru diine yi maanaam yar ak taalibe gi muy wane bokkul ak Diomaye bi ñu xamoon Diomaye bi nga xam ne moo doon woote RFM Mamadou Mouhamed Ndiaye naan ko yëfu naa fekk yi ngeen bëgg def yi ngeen ñu bëgg a def loolu duñ ko mën a def parce que mooy biñ ne ko pacte de non violence bi lu tax signé wu leen ko mu ne ko ñu tax ñu koy signé te gëmuñ ko mu ne ko mais comme ñëpp bëgg jàmm ngeen signé ko rek mu ne ko lu tax ñuy signé luñ gëmul kon da nga bu ñun ñu nekk ay naafeq appel am boobu moom Mamadou Mouhamed Ndiaye ñu ngi koy fàttaliku Diomaye bi mu wootee si émission Maître El Hadji Diouf bi naan ko koo xam ne dañ la condamné viol France nga ñëw fii toog fii ne yaa ngi défendre nangam ñoo ngi fàttaliku loolu tamit Diomaye bi mu fi toogee di def live naan Yaya Sanogo Mali biñ ko fa fekkee bi muy def lu gars yi dañ koo ñuus ba daxe ko ñu ngi fàttaliku loolu Diomaye boobu noonu image boobu lañ bëgg a fàttaloo nit ñi wan ñu Diomaye boo xam ne dafa policier rafet yaru am kersa genre yooyu quoi léegi nag comme kilifa diine yi gars yi jaay nañ leen bu yàgg ne leen Pastef respecté wuñ kilifa diine yi Diomaye bu ñëwee wane lool dañ jàpp ne kon Pastef amuñ problème ak kilifa diine yi mais Sonko moo mel noonu mais Diomaye moom ku baax la lépp ci plan bi ñu nekkoon si plan bi ñu doon toggul affaire bi noonu la ko waaj a gisee te parfois li muy wax ni day neex a gis si doxalin ñu gars yi ni ñuy doxalee sant yàlla bi ko gars yi gaawee décelé ba weer leen si mbedd mi parce que depuis le 8 ñu ko depuis après le 8 novembre bi dafa wane beneen image yu Diomaye bi ñu xamaloon mooy
nit ku sournois mesquin nga xam ne tappalekat bu soxor moo nekk si gannaaw ni ku ñu gis mu yaru lu nii quoi tappalekat pur la waaw mais nag ñu wax rek yàlla jaam ak pexem yàlla ak dogalam rek comme Diomaye mu bugg bi mu comme Diomaye ñun war nañoo xam ne tappalekat la bu yàgg sax ba mu fi buggee wax Macron mënu ko ne di makar yi xaw ma macaroni lu mu doon waxati xaw ma boobu la bëggoon wax xaw ma wayam kuru laa boobu la bëggoon waaye tappaleem yi yàlla dina ko yàgg a weer de billahi ku ànd ak yàlla sa xol bi laab set ay tappalekat borom xol yu ñuul bon ba dee daraay yàlla saxu leen ñu ne daneen la yàq fii rek la ñuy mujj weeru rek incha allah